reena mi de nee na bi ci moom sëñ Ismaïla nee na sëñ Ismaïla sëriñam kon nee na kon ñun moom lañ njëkk a sax nee na yéen moom ñu am nee na ci la ñu wax ba baax ne insha allah nee na incha allah waxoo xeeb na in nee na képp ñu xeex bo in ngoytanga alen gar nee na ba bu ñu wootee ba kenn du teew ñu maap ne nee na ci nguur gi dala i nee na ñu ne ko waaw o kene ke arrêté dana yow archive yaa ngi fi archive lañ ko denc ci kaw 2011 woon ci ñaari tali te lay uma den ñaari tali nee na ci la ñu waxoon naa dana ne i mbat kay na jamono dinañ àgg ci jamono o lenga folo wata balaa kenn di foloo ci nguur xano gar bo na in di nga jóge sa tànk ñëw ba njàmbur fekk leen mbaa nga mën ci daaru salaam ke taxuna nee na la ko waral dik kena waralan fop nee na ñaar yi koy waral yëpp roga coɗani sëñ Ismaïla nee na yàlla jox na ko sëñ Ismaïla to sëñ Ismaïla coɗa ko sëñ Ismaïla jox na ko sëñ Cheikh Ndigal mi ko dara xare avant ngay dem maa ngi lay ñaan nga abonné bos cloche ndax vidéo bu ma dugalati nga bokk si ñi koy njëkk a jot jaajëf من كيد من خلا وسالك نار الخل لي بر ما ينبع